yi moy andi fitna ci deuk parce que jamono joju ay nit ñu sacc xaaliss rewmi barki demb deg ngeen ab gewelam nga xamne riti ak xalam lañ ko xamé won tay mi ngi yor ay milliards denc ko ci ay chambre ñukoy sacc te of nak waxul sentif waxul procureur waxul ken waxul parce que gewelu Macky Sall la est ce que lolu jaaduna ñu japp ko xamne lañ koy jiñ moy nenañu dafa def publication ci page Facebookam ne ko rap ci kasso bi parce que ñi nga xamne ño yor agenda gor jigen ñoko sante Macky Sall na bayyi doomu jambour mu delu kërëm ñettel bi ma bëgg wax parce que dafa am luma gis dañoo am nak dajé bu am solo dajé bi artu la ci Macky Sall waye tay lañu lancer suñu pré-campagne wala suñu campagne kon dama bëgg ngeen dégluma ci lu am solo dañoo def coalition bo xamné digënté grande coalition walu Sénégal la nga xamné président Abdoulaye Wade moko jité ak suñu coalition ñun muy yewwi askan wi nga xamné Khalifa Ababakar Sall moy président conférence des leaders lima bëgg ngeen japp yeen moy dañoo dem ba daj ba xol ba xammi ñun ñi ñepp nak benn problème lañu am benn non lañu am té muy nonu Sénégal muy Firawna Sall ñu xamni déglu ngeen ma rek ñu xamni fi rek xam ngeen mayma ñu xamni xéetu élection yi ñu jëm muy biñu joggé ak biñu dëgmal dafa di élection yo xamné raw gaddu la motax ñom li leen gëna soxal moy nañu fexé ba opposition bi continuer di diviser wu bu ko défé ñu né Ousmane Sonko moyetul PDS PDS moyetul Khalifa Khalifa moyetul PRP ñun ñu continuer di tassaro ñom ñuy benno diñu duma continuer tay réew mi di ci def lu leen neex lolo tax ñu né nañu and kenn ku ne ci ñun yor na kurelam kenn ku ne ci ñum yor na projetam kenn ku nekk ci ñun yor na ay ambitionam waye sude dañu bëgg Macky Sall continuer tok ci bop réew mi nañu continuer tassaro ku nekk nekk tok sa yoon kon bu ngeen d'accord ngeen di and bi lu war la kon dama bëgg bis niki tay ku fi bok yewi na japp walu ku fi bok walu na japp yewi xam ngeen ndax lan ñun ñoy and campagne gis ngeen campagne bi yewi du jaar ni walu jaar ni ñun ñoy bok campagne ndax département bo dem sude yewi mo fa jitu walo ngi ci gannaawum and ak mom ci liste bi budé walo fa jitu yewé ngi ci gannaawum and ak mom ci liste bi kon suñu destin daf yalla ko bolé kon bis niki tay bu len def xajj ak sen digënté yewwi ak walu benn liste bi la lolou nak mo téré ñëw Macky Sall li mo téré Macky Sall nelaw galla way buñ ko yak nañ ko défar nañ ko dëgeural nañ ko dolel bu len kenn yobbu ba ngeen naan tay ñun PDS neeg ni kon ñun dañuy def neeg PDS wala ñun diw ak ni dedet ti mu toll ni benn bi la ak benn objectif moy 31 juillet heure bi buñu commencé wañi ñepp xamni Macky Sall abal nañ ngeen mayma ngeen mayma ngeen mayma ma rendre hommage président Abdoulaye Wade dina ko rendre hommage xam ngeen ndax lan man wa PDS yi ñu ci bari minuma len de ñima andal assemblée xamna len ñen ñi ci fan yi ak suñuy waxtaan xamna len waye président Abdoulaye Wade amna lu tuti luma xam ci mom ndax nek na man mi ci jafé jafé jël sama téléphone wo ko bobu nge Qatar mané ko li dé amna mu né ma défal conférence de presse bo démé nél Abdoulaye Wade né dama li wax ci jéx té bima ko défé non la wax ci jéxé kon tay dina ko délo ñukkal té ba légui mu non na bank ay yoxom ndax ay atam laaj nako wayé mi ngi ci combat bi té dina ñew japp ci combat bi kon li li tax makoy rendre hommage té dina ko def pour Abdou Diouf def ko pour Senghor xam ngeen ndax lan ñoñu ñep kenn mursi téré nit nek candidat
xagn nit candidature ci Macky Sall la xewé fi Sénégal limal len ma kenn ko xamné Abdoulaye Wade wala Abdou Diouf wala Senghor téré nako mu nek candidat lan motax ñu wara nangu Macky Sall def ko dako def ci Karim Mbaye Sa Wade ñu sétane mu del ci def ko ci Khalifa Sall mi ñu sétane mu passé na won ko def février 2021 ci Ousmane Sonko genné ko du fi amé est-ce que lolu ñu ko bañalon ci jamono joj dinañ ko nangul tay est-ce que dinañ ko nangul Macky Sall mom néna dina dem élection législative fi Sénégal ñi jité PDS duñu bok ñi jité taxaw Sénégal duñu bok ñi jité PASTEF duñu bok ñi ci jité and duñu bok ñi jité PRP duñu bok waye mom ñi mu andal ñepp té ñu jitt dinañu bok est-ce que lolu dinañ ko nangul kon wax ji fofu la Macky Sall tay ma bëgg wax ak Sénégal yépp may len ma rek le Sénégal est en danger té benn danger mo am ci Sénégal moy Macky Sall fi lek Macky Sall nga jité Sénégal jamm du am Sénégal stabilité du am Sénégal lan moy bilan Macky Sall ci Sénégal mo wax len bilan Macky Sall lan la Macky Sall dello na gannaaw les libertés politiques tej na ño xamne defuñu ko dara and ci ak tioxar bu kenn musul gis tej na Karim Wade tej Khalifa Ababakar Sall don def ay pexem pour tej Ousmane Sonko ma wax len ni Barthélémy Diaz mi tok fi dajé nañ fi ci place bi daw defena mune septembre le Macky Sall def plan pour tej Ousmane Sonko mané ko Barthélémy dalal na sa xel fi rek ñi ngi dundu Macky Sall du tej Ousmane Sonko su ko Ousmane Sonko tej téméri Macky Sall ak jugeum ak administration ak policeum ak gendarmerie mënu ñu yo tej kasso waye ma wax len ma delu wax len tamit lima len di wax amna solo de deglu len ma dama ne Barthélémy Diaz mi une minute rek deglu len ma dama wax merci may len ma une minute rek bala muy lendem ñu teunk affaire bi dama len wax Barthélémy Diaz mi xam ngeen luy pexé Macky Sall ci mom kérok li ñu genn mobiliser wu motax ñu tit dak affaire bi ma yégal len ni xam ngeen luñu nar condamné ko avec sursis pour nangu mairie Dakar ci loxom mané la Barthélémy mairie Dakar bu sobé yalla juroomi at yi di ñew maireu mairie Dakar Barthélémy Toye Diaz day tut bis bu né day nangu mairie Dakar ñu nangu palé bi ci mom amul luñuy lam lamé kon lan moy bilan Macky Sall gannaaw tejj ak complot ak satch alalu rewmi Cheikh Tidiane Diaye wax nako legui Macky Sall lan la promettron sénégalais ci corruption fan lañu tollu ci corruption tay ci Sénégal khalisu rewmi yépp mi ngi seni coffre fort gis nga bisu manifestation amate ba ngeen dajji seni keur ay milliards ngeen fay fek ay milliards ci yuñu jëlé ci caisse état bi ligal ga nga ñew meleen mañu terminé meleen ma rek ma terminé lan moy bilan Macky Sall moy suñu pétrole ak suñu gaz Macky Sall ak rakam sacc nañu ko jaay ko ci anam go xamne Sénégal danaka amu ci dara bind na ci téré tay la gëna actuel ta mi ngi continuer di jaay pétrole bi ak gaz bi ak zircon bi lolou moy bilan Macky Sall lan moy bilan Macky Sall moy hôpital bu baax amul Sénégal
suñuy doom ma ngi lak ci biir hôpitaux yi Macky Sall yeggalu ko yaramam mom japp na ni lepp xaaliss la fuma dem rek na joxe xaaliss wax ji jeexna école publique amatul sénégal est ce xam ngeen ni jamono joju tay ji may wax ak yeen fele ci kanam rts dem na lebi 33 milliards pour ne da fay tabax building 33 milliards bu mu lepp ak banque bo xamne rakam moko lancé won muy banque de dakar pour ñu tabax 33 milliards bind rek ci bobu jamono hôpital bu baax amul sénégal lolu moy bilan Macky Sall Macky Sall faalé wu len am ngeen liggéey wala amulen ko du yoonu Macky Sall yeena ngi faju am deet yoonam newu ci yeena ngi am problème ñi ngi leni agressé ci mbedd bi yoonam newu ci école bi tejna yoonam newu ci Macky Sall mom dong ak njabotam ak gewelam natal motax li ni suñ ko bayé mu romb li ni suñ ko nangulé Macky Sall nañu xamni am nañu ab firawna bo xamné 40 ans yi di ñew mo fi tok ba dotul mu na dox may wax tamit ne wa benno bok yakar ta yeb deg nañ len ñu dañuy menacer benno bok yakar yem len duñu sen morom xaju ñu ci yeen benno bok yakar te nak deg len ma bax sen wax yeb moy l'état n'a qu'à prendre ses responsabilités ñom ñoñu où sont ils s'ils sont garçons nañu genn dañ ñëw dañuy def contre manifestation arañu Moussa Mous bu marom be sax doko gis ci talibi ñene lañu yaakar alkati ñom lañu yaakar bala may dé ñu dem génné sen relique politique yépp ay Mustapha Niass nga xamné toute sa vie il a sucé le sang du peuple ay zumbi politique Idrissa Seck nga xamné zumbi la kenn xamatul fu mu né ay Aminata Mbeng Ndiaye yen ñi bala ngeen di dund bala ngeen di judd yen ñi nek fi Aminata Mbeng Ndiaye ak Mustapha Niass ñi ngi doon dundé état Sénégal ba tay ngeen tollu ni ñi ngi dundé état Sénégal dinañu dem bay doxé bekki dañuy dundé état Sénégal ñoñu tay il ne représente aucun avenir pour le pays il ne représente aucun espoir pour le pays suñu déssé won touti ngor dañuy retraité dem tok yor seeni krous ta bayyi réew mi ndax lu né am nañ ko ci réew mi ñoñu tay ñoy genn nan dañuy menacer dama ne jamm lañu woté wayé jamm ñaara koy dox ñiko sék Macky Sall nafiq gi ne ci mom makoy wax nak suñu papa yek suñu yaayi tok ci kër ga parce que lélé dañ leen di nax so waxé ñu né waji dafa yaru ab mi kër la xam nga mi kër ko gis mu dem ci télé di saga Macky Sall ko jox xaaliss ne ko demal saga Ousmane Sonko bu paré mu recevoir ko palais mom moy recevoir saga kat palais de la république mom Macky Sall ñun de ken mu suñu dégg ñu saga waye suñu fulle dinañ ko wax ba mu mat seuk té luñu wax loolu lañu gëm kon may wax sénégalais tay le sénégal est en danger té ben danger mok la am moy Macky Sall lan moy bilan Macky Sall luñu musul xam sénégal tay ngay gis sénégal ku jog taxaw saga nit ci wasom ci ethnie bu mu bok ci région bu mu bok tay ngay gis ku dem télé wala dem radio wala dem site internet saga nit duggu ci vie privée saga ndem saga bayam ñuy dund ak ñu dund tay ci Macky Sall la amé musul am sénégal lan mo raw lolu ci violence té ñukoy def ñep mënon nañ ko régler ci ben seconde mënon nañ leen régler ci ben seconde musul nañ musu ñu leen jox ndigal ne leen attaquer leen lolu moy bilan Macky Sall waxu ethnie waxu tarixa waxu diine sengor dem ne ba joge fi musul am senegal abdou diouf dem ne ba joge fi musul am ablaye wad dem ne ba joge fi musul am waye tay gis ngeen fi senegal tollu munu ñoo am president bu yes Macky Sall fi ci senegal motax Macky Sall mom moy dess ci rew mi ñu joge fi wala ñu tok fi momu joge fi waye mudatul ne kon may wax toutit ndigal gi moy mujj xaar len rek may wax touti nak ci administration ak justice administration ak justice wata wat rew mi momu len ko de ku japp ni nenañ la monsieur le juge solal la ab touche bu xonk jox la xaliss bu beuri jox la ay woto nga bëgg taal rew mi yow lañuy taal lol dina jeex senegal de
conseil constitutionnel djuroom ñaari nit momu len nit ñi bu len ñu fonto djuroom ñaari nit wara taal rew mi lolou est ce war nañ ko nangu ñongi wo justice nañu delo ci sen xel parce que peuple bi mom mom moy souveraineté mo voter loi yi à l'assemblée nationale quand le peuple dira non et il a déjà dit non ku taxaw ci kanam peuple peuple jaar sa kaw ken mënu ci dara may waxtam wa force de défense et de sécurité yeen ñele tok nele bu len top seni kilifa général Moussa Fall bu len ko top parce que intérêt bopam motax ñu mu len wara jox ay ndigal yu ngeen warul top ci rew mi ngeen dekk tay intellectuel ngeen vous avez fait les bancs vous avez été à l'université xam ngeen ni Macky Sall lim len def lo du deug xam ngeen ko kon buñ len yebal nan len dem len maté dem len dor dem len torturer ay nit ngeen du ngeen ay bayima té lu metti ci rew mi yeen la gëna metté su ngeen liggéey ba wacc da ngeen dem seen kër lélé dépenses ngeen jox seen jabar sa du ngeen ko am kon buñ len transformer en des objets de répression bañ len lolu bu len ko nangu quand un ordre est manifestement illégal il faut désobéir lolu la yoon wax commissaire yag ak général Moussa Fall né ngeen yeen ak ñuy surveiller ñu ngi leen surveiller ñu nit ci dekk bi ngeen dekk ni ñu amé njabot ngeen amé njabot yeen ak ñuy surveiller ñu ngi leen surveiller su ngeen ñu menacer leen parce que nak dafa doya kon lima bëgg wax ci gattal moy yewi askan wi bu listam bokul ci élection yi Macky Sall du bok ci élection yi bu bokul ci élection yi Macky Sall du bok élection yi té désormais nak lima lay ni wax œil pour œil dent pour dent bu len ñëk dooré dé bu len ñëk dooré bu len door kenn bu len saga kenn waye ku len door xam nga nak la loi xam nga lu mu wax loi bi biñu voté ak téré ñu gëm xam nga lu mu wax dafa né buñ la dooré boy fayu na nga fayu lu tollok liñ la door waye dama len né buñ len dooré da ngay ni fayu ba bis bu ngeen ko défé door dootul am kon à partir d'aujourd'hui dama bëgg mu doon une mobilisation permanente Macky Sall son billet notre billet jamm dootu ko am fi 16 mois di ñew Macky Sall duñ ko may jamm fu mu genn nañ ko fa fekk fu mu dem na ngeen ko yoxo parce que dafa jar yoxo matul président il est illégitime benno bok yaakar gannaaw force de défense et de sécurité ay nerf yi lañu yaakar nerf bi ban nerf bi momu ñew attaquer bi té nerf yi yépp nak ma ngi leen di mettre en garde ndax xam nañ fuñu dëkk xam nañ fuñu dëkk xam nañ ñom ñoy ñan nerf bi yépp nak recenser nañ leen nerf bi bu fi attaquer té bobu lay gëna attaquer ma daanel nak wax leen ni né nañu am nañu infiltrer suñu manifestation bi ñi ngi wax naan ndigal bi moy buñu paré fi dem palé demuñu palé amuñu benn soxla ci palé ndax budé ki fa nek buqat na buqat bo xamné buñu né manifestation mu daw ci Macron laqatu jarul ñu fay dem lu am après manifestation bi may jël opinion bi yépp à témoin jogé wul ci ñun bu manifestation bi jéxé kenn ku né fa nga né nang fa ñibi tranquillement parce que xéx bi xéx bi day tambalé kessé hein té ñu Macky Sall fi ci Sénégal 16 mois yi ko déssé ci nguur gi bu ko bëggé yéggali ci jamm na respecté sénégalais ndigal gi moy liste yewi askan wi andak liste walu Sénégal dañuy and ci élection bi et au 31 juillet Macky Sall bu amé 50 députés assemblée nationale record lay doon buñu génné ci lolu nañu xamni ange bi du rek dem jël assemblée nationale ndax buñ ko jëlé ciolit na bari dé ndax commission d'enquête parlementaire na takarnassé sacc pétrole bi sacc souf si sacc alal bi sacc budget bi yépp dina lèr waye ñaarelu ange bu am solo bi xam ngeen lan la
donte lolou soxaluñu parce que constitution sénégal fi mu wutek bo les maîtres de Macky Sall moy so demone France c'est le premier ministre qui définit la politique de la nation fi nak dañ né c'est le président qui définit la politique de la nation mais li lèr ba lèr moy suñu gagné assemblée nationale coalition walu yewi ñoy former gouvernement dadi commencer redresser sénégal avant même 2024 te bu boba nak lima gëm moy Macky Sall dina tak ay kakam ñibi mermoz kon buñu tiaxané li buñu nangu la forfaiture du conseil constitutionnel Antoine Diom duma wax ak mom parce que ap poussin bu immature la ñu tek ko fuñ ko warul tek est ce que paré ngène pour combat bobu lan la len combat bobu jaral lan la len jaral la bëgg dég lan la len jaral kon bis niki tay restez à l'écoute parce que dinañ len jox ay instructions yu lèr yu limpide parce que mbir mi jéxagul budé dem nañu ba gis ni nak né nañu liste nationale yewi askan yu du bok ci élection yi fi Sénégal élection du fi am wala suy am deg len ma wax len wala suy am tép fu benno bok yaakar genn né day dem woté ji def len ak ñom nonu fofu la yam